lakinnahu waaye moom nag fil xaddi ci géttan ga wa taasiri ak yar ga mu jawwas lu ñu daganal la xinda fufuulil xiiri fa kuuyi tànneef ya kuuy yaa ngi ko miin ci kuyal xar wala fas wala yooyu waaye da ci jublu borom xam-xam yu mag ya daa wax ni mbokkum jullit mi nag su xasee jàdd yoon ñu war koo géttan géttan mooy lu mel ne mu ñaaloo mbaa mu sàcc mbaa mu naan sàngara ñu war koo def la ca war ci yoon loolu géttan la buñ ko war a yar nag mooy daa def loo xam ne téere bi ci bopp rëddul ne nanga war na ci waaye àttekat moo war a seet lañ ko war a yaree ba bu ëllëgee du ko defati yooyu yëpp nag moom buñ ko koy def tuyaaba lañ cee am ndax loolu yàllaa ko santaan ñu koy def rek waaye jékki-jékki tooñ ko moom kenn sañu ko waxa kasaaliki ni al yaminu giñ bi talaax ci pase mu xaramu nuñ araamal la walay sa bit tifaaxin waaye dit muy nekk ci dëppoo dalay wax yi nga xam ne war nga koo moytu ci soo làmmiñ ne bokk na ca giñ ci fase soxna mbaa dana ko wax léegi ba tey giñ ci goreel ab jaam moo tax mu naa li xabari nax yi ngir xibaaru tere ga maanaam addis bu tere ga rek anil yamin walis ngiñ bi eq ci ak goreel wa talaax ak pase fi tab yi ni ca biral ga addis ba danoo aaye giñ ci fase soxna mbaa giñ ci goreel ab jaam ñu wuute ci nag ba xam ndax aaye ga aaye araamal la wala aaye ga du aaye araamal aaye sib la moo tax dim ne giñ ci fase luñ araamal la mu ne la waaye nag ñëpp dajiwu ci muy walay sa bittifaaxin waaye daal na nga ko moytu ci soo làmmiñ bu baax a baax ndax bu ko yonante bi aaye rek xam ne la tax mu aaye ko kon fase moom yàlla bëgg ko waaye bu demee mënta ñàkk ku yow mu def ko waaye bu mu jekk di ñëwaat naa nangam du ma ko def su ma ko defee saa soxna fase na mbaa saa soxna si du dem kër diw mbaa du dem ci xew sàngam bu ko defee waat naa ne fase na lu mel noonu na ko moytu ci làmmiñam ba tey jamonoy jaam amee goreel ab jaam lu ñu sopp la te tuyaaba ju rëy rëy la waaye nag jekk di ko waat mbaa di ci aj naa su ma defee nangam saa jaam di gore na li mel noonu daal nañ ko moytu ci làmmiñ fekk na ñun sax loolu mel na ni bokkutoon ci sunu aada teewul nag fase gi moom léeg-léeg nga dégg ku ne wax ne waa këram ne leen su ngeen demee ca xew sàngam mbaa nangam loola mooy seenu fase lu mel noonu nag mat naa moytu bu baax a baax ndax day indi ay jafe-jafe ci kanam rek ndax kooku day wëlbati ko ci ba laaj ba xam lu ci àtte baat nangam ak nangam woo ma ni taada koo xam ne baaxoo na bi xaaja giñ loolee xala tartibi ci toftale fa innahu naka moom yakkoonu dana nekk zaata adibin di boroomu ko yar loolu ñu aaye muy waat ci fase soxna mbaa waat ci goreelub jaam ku koy def ak defaat mel ne ku ko def muy aw xerit kon àttekat ba war na koo yar ba mu bàyyi ko isi ngir lay sa yaxalifu te di giñ bi kat talaax yi ci lu mel ne passé wal isqi ak goreel aadatan ci aada si wal fus saaqi ndare saay saay sa li tépp daal koo gis muy waat ci fase soxnaam mbaa waat ci goreel ab jaamam day nekk kàccoor boo xam ne day tuddoo diine te du sàmm diineem ku mel noonu daal mooy ëpp def lu mel noonu kon wax na sàmm aw làmmiñ bu jàll si nag wax la sàmm bët ndax ci yëpp mata sàmm waaye yaar yi moom dañ cee gën a doy waar moo tax mu naa wax yu duufoo war na ci mu kàllaf ak wattoom ba sarafoo gisam ba minal xaraami ci lépp luy aji araam laa yan duran bu mu xool maa loo xam ne lam ye jus daga nut añ yan durafoo mu xool ko mu kàllaf war naa téye bëtam moytu cee xool dara lu araam na ci moytoo xool dara lu araam kan nazara niki xool bi nazaratin ci ab xooliin lil muslimi jëm ci ab julit tu vihi bopp dana ko lor de laali faasixin waxuñu jëm ci ab saay-saay aw mujrimin wala aji tooñ te mooy ab yéefar ba li fi nekk waajibun aji war la xale ci moom fiimaa ca la nga xam ne surixa yoona leef na ko hijraanuhoo tongam nga tong mooy jàmbu nasihatan ngir laa biire li yarjixa ngir mu deltu gannaaw bokk na ci xool yi aay sa mbokkum julit nga ne ko jàkk di ko xool bët bu ñaaw boo xam ne bu la dee jàkk xam ne yow mii xool bi nga koy xool du xoolub jàmm déedéet sa mbokkum julit da nga ko war a xool
bëtu yërmaande bëtu mbokkum jullit rek waaye xool ko xool bu ñaaw boobu moom bokk na ci araam bu fekkoon ne kooku nag day ab yéefar wala muy kàccoor maanaam koo xam ne ab jullit la sax waaye dafa sàmm ak jullitam day def lu aay te di ko fësal nañ naan di daanoo ka def yu bon bon ku mel noonu moom doo yem ci xool ko xool bu ñaaw rek waaye day war sax nga jàmb ko tong ko bañ koo tudd bañ koo taas bañ joteeg moom dara te jublite rek ak labiré maanaam jublite mu xat ba bu dee kàccoor ba mu bàyyi kàccoor ga bu dee yéefar ba mu génn ci kéefar ga te ñëw tuub nga xam ne yow ngir yàlla rek tax nga di ko tong ka jàmbu su boobaa tong ga mën naa yàgg lool ndax ngir yàlla tax bu dee nag koo xam ne la ngeen seq moom sa wàllu bakkan dong la te mënoo koo ñàkk jàmbu kon jàmbu ko bu weesu ñetti fan loolu lañ ca maye bu ñetti fan ñi matee nga daal di gaaw nuyu ko wax ak moom daal di génn ca jàmbu ga ndax lu mel noonu suñu su ko weesale ñetti fan waaye bu dee jàmbu koo xam ne ngir yàlla ko waral moom mën naa yàgg wa mën a oo tere nañu an nazara xool li nisaay jëm ci jigéen ña al ajnabiyaat ñetti ay jàmbur bokk na ci xool yi araam ngay xool jigéen joo xam ne araamu laa takk nga di ko xool lu bokkut ak kanam nga ak tengam ya moom itam nag war na bu dee génn mbaa mu toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk mu sàng lépp ba mu des kanam gi ak teng yi jàpp nañu ne daal jigéen ji nga xam ne araamu laa takk kooku mooy ab jàmbur ci yow sañ ngaa xool kanamam ak ay tengam bu fekkee ragaloon da nga am fitna ca xool nga ngay xool kanamam ak ay tengam boo ci ragalee fitna nag moom doo sañ a xool wakal xasnaay ak niki aji rafet min kulli suuratin ci wépp melo xalal tisaasin ci kaw bànneexu ba tey sax nee na bépp melo ak bépp photo boo xam ne rek boo ko dee xool mën na laa yóbbu ci mooy yàlla moo xam dañ koy feeñal ci télé moo xam ci cinéma moo xam ci théâtre moo xam ci journal yeegi demee noonu yëpp daal bépp photo boo xam ne boo ko dee xool mën nga caa bànneex ba mu yóbbu la ci mooy yàlla rek xam ne araam na nga xool ko te am na bir rijaali ni ki toyamu góor ña fa dara na nga wattandiku haasi yile toyam dañ koy wax xale bu góor bu saxagul sikkim nga xam ne rafet na neex a xool loolu nag bu dee ku yittewoo mbirum góor a jigéen xëy na bu ko xoolee xelam nekk ca loola mën na ko yóbbu ci mooy waaye nun daa mel ne loolu suñu béréb yi moom loolu amaluñ ko solo waaye nag daa mel ne ñoom fañ doon taalifee ca penkoog yooyu mel na fi nga xam ne fa la borom laxdar yi nekkoon ak béréb yi demee noonu moom góor jigéen yàggan na faa xew xam ni góor mën naa xemmam moroomum góoram ba bëgg a am bànneex ca moom kon nag dañuy aaye su boobaa xool xale bu góor boo xam ne saxagul sikkim te xool ba mën na laa yóbbe ak mooy ca moom waaye nun daal mel ne loolu du sunu aada fii xanaa mën naam ci dëkki taax yi mel ne Ndakaaroog fu demee noonu boo min fu bokk na ca nazaratul xool xala ixtiqaalin ci kaw xeebeel kazaliki nii li tax wii fi ngir ragalloo aw intihaarin wala gëdd ba tey bokk na ci xool yi araam di xool sa mbokkum julit xoolub xeebeel wala xoolub xuppaate xoolub gëddaate fii mu nekk kat ni nga xam ne moom la làmmiñ mën a xuppaate mën a gëddaate fi tollu xool mën na ko daanaka lu làmmiñ mën rek mënees na ko wane ci bët mënees naa xool ci bët xool bi nga xam ne kii dafa xeeb li muy xool mënees naa xoolee ci bët nga xam ne kii day xuppaate ka gëddaate mbokkum julitam nag moom suñ koo xool mukk xool bu demee noonu da ko war a xool ngir yàlla xoolub wegeel xoolub cofeel xoolub ormal ngir yàlla wa yadmanu dana warlu alxaainu aji ay bët maa la nga xam ne xadd xalaka alkoona bi ay nihi ci bëtam ba kama raisu di ki nga xam ne kilifa ga xadd xakaa nettali na ko nee na koo xam ne bëtam daa aay te yàllaa koy def nga xam lu mu xool rek loolu ayub kon de lu mu xool rek ba loolu ayub moo ko war a fay moo ko garanté daa mel ne ñoom fañ doon taalifi téere yi dañ ko daan mën a xàmmee ni kii bëtam aay na ak kii bëtam ayut waaye nun daa mel ne fii nu nekk mënuñu koo xàmmee boo gisee lim ci teg
wa yusjinu def na tëj almiyaanu borom bët bu aay ba xay sustaxara fu siiwe bi dormi ci lor fii man si lii ci këram xëy na nga wattu alxabara xabaar ba nee na ku ñu xas xàmmee nga amee bët bu aay dañu lay toogloo fa sa kër nga toog ndax nga bañ a lor benn jaamur bañ a lor alali jaamur bu ma nee nag lañ doon taalifi téere yi damaa jublu rek cosaan na muy al axdar yi ak yeneen téere yu ñëw ak yeneen téere yi andi yu mel noonu loolu laa jublu ne sëñ bi moom fii la taalife waaye mel na ni fii itam daal booba xawuñu woon a xàmmee bu baax a baax ku amee bët bu aay ak ku ko amewut waxim zuhoo war na ci mu kàllaf ak watoom aljawaariha cëriya albatnu te mooy biir lisaanun ak làmmiñ farjun ak pay mooy sawukaay dana yóbbaale bu góor bu jigéen wari jilaani ak ñaari tànk waxay naani ak ñaari bët yeddaani ak ñaari loxo saabiha ak juróom-ñaari seen al uzunaani mooy ñaari nopp man ra aay la gën a tànn ci yi ñaar muy làmmiñ ak bët jëkk laa aaye wax la ya nga ca war a moytu mu far nag léegi wax la sàmm juróom-ñaari cër yëpp ne la mu kàllaf kat war na sàmm juróom-ñaari cër yi ba muy dellu ca boroomam bañ ko caa mooy benn ba mooy biir ba ca des mooy làmmiñ ba ko ñetteel mooy sawukaay ba ko ñeenteel mooy ñaari tànk ba ko juróomeel mooy ñaari bët ba ko juróom-benneel mooy ñaari loxo ba ko juróom-ñaareel mooy ñaari nopp dina ko sàmm juróom-ñaari cër yi baccee mooy yàlla nga xam ne kon li ñuy wax jub am na ko dëgg-dëgg fa mu tàmbalee ba fa mu yem dana leeral nag ci yenn téere yi ne boo demee ci tazawudu shubbaan ak boo demee ci fathul mannaan fi jawaabi abdurahman ak boo demee ci lu mel ne mu nawiru suloo dana fa leeral benn cër bu ne la nga ca war a moytu ak la nga ca war a sàmm ibi ngir ku lu xudrin ak ku sàmm laxaa ñeel leen xanil maas yi walis ay moy xaasa kon mu làq xastan jub ajji ma xam mboolim jub daa njëkk ne tànn cër yi ñaar